ñàkk xam-xam nag ñàkk xam fi mu ne yombul ci jamono ndax jumtuwaay yi nga xam ne nit ki mën na ci jaar ba xam bari na li mu doon wax ci wàllu koor ni nga xam ne nit ki war na ko def ci wàllu yéen sellal yéenaam bu duggee ci koor gi mu xam li nga xam ne loolu mooy faratay koor lan mooy lañ sunnaal ci koor lan mooy sopp ci koor lan mooy yàq koor lan lañ sib ci koor loolu lépp ku dugg ci internet bi xam ko ci làng ba nga jàng kon nit ki munul am ngànt fi mu ne munuma xam nu ñuy wooree te téere bu gàtt bu wax na ne daganul ci benn jullit muy def jëf lu dul mu xam àtte yàlla ci ca jëf ja nit ki kon jamono bi ñu toll nit ki munul am ngànt ne munuma xam te sa wàllu àdduna lépp lu ci aajo lu ci aju fexe nga ba sellal ko xam noo koy defee boo fi amoon sa benn kër rek fi ne bëgg ko tabax doo ko jox lu dul maçon bi nga xam ne yaa wóolu nga ko noonu nag sa wàllu jaamu yàlla it noonu nga war a amee itte ci jaamu yàlla yi ngay jaamu nga xam ko ni nga xam ne noonu la ko suñu borom santaane te bañ ko defee ni nga xam ne noonu la ko sa bakkan bëggee wala noonu nga jàpp ne moom la déedéet léegi nag yu bari dañuy jaamu yàlla bu dee julleeg laabak asakaak nat woor weeru koor ak lépp da ngay seet ni nga xam ne yow yaakaar nga ne nii la rek nga defee ko du noonu jaamu yàlla da nga koy def ni ko suñu borom diglee jaarale ko ci la mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bañ ko defee ni nga xam ne yow noonu nga jàpp ne moom la te fekk du noonu loolu mooy jaamu yàlla jaam day tënku ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digal bay ni nga xam ne moom la ko tere loolu nag moom fu muy amee mooy lan ci nga xam kon nit ki na jéem a xam at mi nekk na 365 jours bu doon bés bu set nga xam benn masala rek bu at mi jeexee nga xam lu bari ki munul jàngi bu fekkoon bu set mu xam benn baat sax bu at mi jeexee rek mu xam baat yu bari kon nañ bàyyi xel ci xamlu jaamu yàlla duñu ko teg ci làmbatu duñu ko teg ci palamtu déedéet da ngay xam fi ngay teg li ngay def nga def ko bu ko defee mu am njëriñ waaye bu fekkee ne li ngay def amoo ci xam-xam amul njëriñ yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp am na benn mbokk jullit bu sayyidina wa nabiyina muhammadin wa alihi at-tahirin at-tayyibin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fas yéene dellu siwaat ci waxtaanu àjjuma te nag ñu bëgg a waxtaane ponk bu am solo te mooy weeru màgg wi nga xam ne moom la ñuy waaj a dugg incha allah ci fan yii di ñëw comme niñ ko junjee woon ci suñu waxtaan yi bii passé ci ne jullit bi war na xam lu muy dugg ci wàllu jaamu yàlla naka la koy defee xam lan moo ciy àtte ya ba nga xam ne bu koy def ànd ak yéene bu sell danañ mën a yaakaar ak nangulam ndax jaamu yàlla kenn du ko def ci làmbatu moo taxoon tey ñu bëgg a waxtaane lenn ci ay àttey koor ci ngir imam Malik la ñuy sukkandikoo suñu waxtaan buñ ne ngir nag mooy ñeent yi ci gën a siiw imam Malik imam Abu Hanifa imam Shafii ak imam Ahmad ibnu Hanbal maanaam ku nekk sa déggin ci alquran ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak firiinu saxaaba yi ku nekk da nga jàng ba sax niveau egg foo xam ne am nga say déggin ci xadis bu nekk ak aaya bu nekk déggin yooyu nag bu ci nekk mën na wute ak sa dégginu moroom waaye bi ñu tànn mooy boo xam ne imaam Malik noonu la déggee moom la ñuy tuddee imaamu daaril hijra moo doon toog ci rawdu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fañ ko denc
di joxe ay dërs. hakaza moom imaam Malik mu nekkoon ku selloon ci celleteem ak ragal yàllaam, moo tax suñu mag ñi dégginam doy leen bañ ko doon jëfandikoo ci seeni jaamu yàlla. waaye boo ci mën di jël ci ñeent yooyu tamit du génn alquran ak sunna, ndax ku wax ku nekk sa référence mooy aaya wala hadis wala firinu sahaaba yi. moom imaam Malik nag kon ñu suñuy waxtaan incha allah ci ngiram lañ koy tënk. kon ñu njëkk a wax lan mooy àtte koor lan mooy àtteem. buñ ne jëf sàngam lan mooy àtteem ci diine, mooy ndax dafa war, ndax farata la. te luñ ne farata la mooy loo xam ne c'est obligatoire ci jullit bi. boo ko bàyyee, boo ko defee am ci tuyaabo, boo ko bàyyee am ci bàkkaar, ndax daf laa war. boo ci jëlee misaal julli dafa war ci ku nekk. jullit boo xam ne du julli, kooku am na bàkkaar ci ñàkk julli googu, des na ko ci mbugal bés bu dajeek borom bi. niki noonu koor dafa war, kon àtte koor mooy farata la ci ku nekk. farata la ci ku nekk mu def ko. ku ko mën te defoo ko, amoo benn ngànt ci ñàkk koo def te defoo ko, kooku da ngay am bàkkaar ci ñàkk def googule, dees na la ci mbugal. waaye nag ki nga xam ne dafa am ngànt, kooku sharia wàcce na ko ngànt boo xam ne bu ñu justifié la, nga xam ne nangam moo ko tee woor. ni ki koo xam ne dafa egg ci âge foo xam ne mënatu la woor, wala koo xam ne dafa am feebar boo xam ne moom àttanul koor, docteur yi na ko yow bul woor. kooku su boobaa kooku ngànt la boo xam ne sharia teggil na ko koor. ak yeneen yi nga xam ne day aju ci charte yi nga xam ne mooy tax koor war la. danañ ci ñëw benn ci charte yooyu bu manqué rek koor gi waru la yow. danañ wax itam naka la ñuy xamee duggug weeru koor. kon ñu ñëw ci bu njëkk bi, àtte koor. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne koor farata la ci mboolem jullit. muy benn weer boo xam ne dañ koy woor ci at mi, di ko tegtaloo ci calendrier musulman. weer woowu mi ngi tudd Ramadan, muy 9e mois ba, moom la ñuy woor ak mu nekk. lii tegtal bi ci ne koor weer boobu dafa war mooy aaya bi ñuy waaj a jàng ci suuratul baqara. baada auzu billahi min alsheytaani irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alshahra falyasum. suñ boroom mu ne weeru koor wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran, mu nekk loo xam ne day gindi nit ñi di leen teg ci yoon buñ ko nangoo dégg. ni ki noonu tamit ak ay leeral yoo xam ne ci njub lay tegu, ak taqale dëgg ak fen. nee na képp koo xam ne teewe na woowule weer, nee na ko woor. ku ko teewe na ko woor, yàlla moo ko santaane. kon ci lañ xamee ne kon faratal. kon loolu lañ déggee ci aaya boobu. imaam Malik firee ko noonu ak ñi nga xam ne la ñuy tuddee asxaabu sunan, mooy ñooñ sunna, ñi yëngu ci xadis ak yu ni mel. Malik nettali ak ñooñ sunna ne waa ji nga xam ne dafa ñëwoon di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ ne sunna wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala jëfu saxaaba yi ñoom ñooy firi alquran. léegi nag ñu ne benn waaye dafa pour firi aaya bi, benn waaye dafa ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan ak lan la yàlla farataal ci li nga xam ne taalal kii ba fële.
dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko mu ne kon waa ji dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan ak lan la yàlla farataal. bokk na ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko woor weeru koor yàlla farataal na ko. mu ne ko ndax beneen koor bu may woor dana nekk ci man farata. mu ne ko déedéet lu dul loo xam ne yaa ko coobarewul sa bopp di ko woor. kon ñu déggee ci ne beneen koor bu dul weeru koor rek kooru coobare la waaye du farata. moo tax boroom xam-xam yépp daje ci loolu ne kon weeru koor farata la, nekkul kum neex def kum neex bàyyi. déedéet bu dee ci lislaam moom koor force la fekk amoo ngànt. ñaareel bi mooy naka la ñuy xamee duggug weer wi. danañ ci def thème spécial incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee ajuma bii di ñëw ci wàllu séentu weer, waaye ñu boros ko fii rek ngir ñu xam naka la ñuy xamee ne koor gi war na commencé wala warul commencé. ngir imam Malik dafa gis ne pour ñu xam ne koor gi war na commencé wala warul commencé il faut ñu séentu weer woowu nag benn ñaar ñu maandu gis ko. dañ cee taamu ñaari nit ñu maandu gis ko, ñoo xam ne seen ak maandu leer na, kenn xamu leen ci wax lu dul dëgg, kenn xamu leen ci kàccoor. ñooñu buñ ne gis nañ weer wi su boobaa mën nañ sukkandiku ci seen wax daal di woor. amaana kenn kese bu ko gisee donte ku maandu la, kooku la ko lislaam sant mooy sax mu bañ koo wax. moom mën naa woor ci xibaaru boppam, waaye mu bañ koo wax moo gën. même bu ko waxee sax duñu sukkandiku ci waxu kenn. kooku loolu lañ ko sant, ndax su boobaa mën na indi fitna, ndax ñii mën nañ koo gëm ñi bañ koo gëm. bu fekkee tamit ñaar ñu maandu gis nañ ko kon nañu sukkandiku. ni ki noonu tamit jamaa mustafida mooy mbooloo moo xam ne dana jafe lool ñu dëppoo ci wax lu dul dëgg. ni ki mbooloo gis nañ ko fii ci Scat Urbam, mbooloo gis ko fële ca HLM Grand Yoff, mbooloo gis ko ci Parcelles, mbooloo gis ko Grand Médine, mbooloo gis ko Médina, wala mbooloo gis ko sax ci yeneen dëkk yu bokkul ak Dakar. su boobaa mu wóor ñu ne mbooloo yooyu yëpp mun ñoo yëgoo àndandoo ci wax lu dul dëgg. su boobaa mën nañ sukkandiku ci xabaar boobu ngir woor. niki noonu kon bu fekkee nag gisuñu ko, loola ba fekkee bañ koy séentu day fekk ñu am 29 ci weeru Shaaban, muy 8e mois ci calendrier musulman. buñ ca amee 29 lañ koy séentu. benn ñaari way maanu gis ko, wala mbooloo moo xam ne duñ dëppoo ci ay fen gis ko. bu loolu amul nag mu wóor ñu dégguñu ñu ne gis nañ weer bi fenn ci Sénégal. su boobaa dañuy mottali weer yi mu mat 30. bu matee 30 nag amatul séentu weer. boo mottalee 30 moom guddi ga da ngay fas yéene woor weeru koor. bu jant bi sawee rek da ngay fas yéene woor, moo xam gis nga weer wala gisoo ko, comme mën na 30 jaratul séentu weer. noonu tamit la ñuy def ci korite ga. bu ñu wooree 29 jours séentu weer bi, ñaari way maandu buñ ko gisee ñu wori. bu fekkee mbooloo moo xam ne duñ dëppoo ci ay fenit gis nañ ko ñu wori. buñ ko gisul mottali 30. buñ xasee mottali 30 amatul séentu weer, bés ba ca topp dañuy wori. kon noonu la ko sharia tracé. ba léegi tamit am na boroom xam-xam yu gis ne mën nañ sukkandiku ci calcul ngir woor wala wori. ci wàllum xam-xamu astronomie ñi ko am nga xam ne am nañ ay jumtukaay yoo xam ne danañ gis, mën nañ cee gis weer bi, nee nañ donte muuru na ñu xam ne weer wi feeñ na, mën nañ cee wori wala woor. waaye bu dee ci ngir imam Malik moom gisul ne war nañoo mën a sukkandiku ci loolu, ndax dafa sukkandiku ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
fa in ghumma alaykum fa atimmu iddata sha'bana 30 yawman na ngeen woor bu ngeen ko gisee na ngeen wori bu ngeen ko gisee bu fekkee dafa muuru ci yéen mooy bu ngeen ko mënta gis ak bët na ngeen mottali 30 ñu ne comme nag yéen bi sallallahu alayhi wasallam daf ne dana muuru bu fekk su boobaa kon kenn mënta sukkandiku ci beneen jumtukaay ba mën koo gis ndax bu dee ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci wàllum astronomie moom weer mën naa bañ a muuru ba abadan sax weer dootu muuru waaw ñu ne kon weer dootu muuru su boobaa ndax saa su nekk mën nga koo gis ci jumtukaay yooyu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ci muuru weer woo xam ne du feeñ donte am nga ay jumtukaay yoo ko mën a gisee su boobaa dangaa war a mottali 30 te wax boobu moo gën a wér moo tax imaam Malik ci loolu la sukkandikoo kon kenn waru ko sukkandikoo ci ay calcul yooyu noonu wérul ci li gën a ëpp ci borom xam-xam yi loolu wérul kooku lu mat a bàyyi xel la kon loolu mooy naka la ñuy xamee ne weer wi war naa dugg ñaareelu point bi mooy yéene ak ay atteem lan mooy atte yéene ak kañ lañ war a yéene ak lan mooy atteem ki nga xam ne dafa xëy te yéenewul woon woor far mu yëg ne weer wi feeñoon na ndeke danañ ko jéem a leeral incha allah atte yéene mooy lan yéene charte la ci mbooleem jaamu yàlla yi jaamu yàlla boo tudd rek te yéene amu ci wérul muy julli muy aj muy mbooleem jaamu yàlla booy def bu amul yéene su boobaa du baax ba ci koor tamit moo xam farata la jaamu yàlla ba wala naafila bu dee ci koor kañ lañ war a yéene kon àtte yéene mooy farata la farata buñ ne farata jëf sàngam farata la mooy boo ko defee am tuyaaba comme niñ ko doon waxee sànq boo ko bàyyee am bàkkaar waaye buñ ne jëf sàngam nangam ak nangam moo cay farata ñu ne faratay julli ci boppam farata la waaye ci biir julli am na ay farata mooy yi nga xam ne moo ci gën a essentiel boo ci bàyyee bu nekk rek jëf ja baaxul buñ ne koor it lan moo ciy farata wala ponk mooy loo xam ne boo ko bàyyee koor ga du baax farata ci koor nag bokk na ci yéene koor bu amul yéene su boobaa baaxul yéene nag ci xol lañ koy defee nekkul lay wax sa làmmiñ kese waaye sa xol mooy yéene nga jël décision ci sa xol dégg nga ne danga fas yéene woor weer bi yépp kañ lay doon mooy avant fajar guddi gi yëpp mën nga yéene waaye bu fajar xasee jot fekkul woon nga yéene gaa te wóor na la ne weer bi feeñ na bés boobu moom da nga continuer ñàkk a lekk ñàkk naan waaye da nga ko fay nag après ndax lan yéene ba ca manqué moo tax baaxul bu fekkee dangaa fas yéene woor weeru koor ca guddi gu njëkk ga benn yéene boobu dalay doy koor gi yépp benn yéene nga ne fas yéene nga yëg ne weer bi feeñ na wala tey la 30 guddi gi nga yéene koor gi yëpp benn yéene boobu doy na la jarul jour bu nekk guddi gu nekk ngay yéene déedéet benn yéene boobu doy na la fii ak amoo ngànt ci diggante bi ki feebar am ngànt ci diggante bi ba dog kooku bu ñëwaatee day yéenewaat bu fas yéene dégg nga yéenewaat li des ci koor gi fan yam dogoon après da koy fay niki noonu jigéen gi am règle ba jeex wala ki amoon doom ba dereti wasin ja jeex mu fas yéene woor kooku tamit day beesalaat yéeneem kon yéene bi jarul di répété guddi gu nekk lu dul ngànt dafa am soo ñëwee da nga yéenewaat woor li des te la nga dogoon it da nga ko fay moo tax boroom risaale ne kon yéene bi dañ koo war a fanaanoo ca bés bu njëkk ba guddi gu njëkk gi waaye la ca des nag jarul nga di ko fanaanoo wa yubayyitu siyaamu fi awwalihi wa laysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi noonu la ko waxee léegi nag bu fekkee nag weer wi feeñul ndax dafa muuru nee na nga xëy yéene woor nga fekk yow yéene woon nga woor ci guddi gi waaye ba nga yéene nag
amoo benn information ci ne weer bi feeñ na nee na waaye nga fas yéene ko woor rek woor naafila wala muy bés boo xam ne da nga koo nisaroon a woor bés sàngam dama koo fas yéene a woor nisar mooy waral ci sa bopp farataal ci sa bopp lu yàlla farataalul ci yow su boobaa dalay war bu fekkee ci jaamu yàlla la nga nisar a julli téeméeri rakka war na la da nga koo war a julli nga nisar a woor bés sàngam far nag bés boobu tombeek ñu ne bés ba nga war a woor tombeek muy 30e jour ci Shaaban su boobaa bés boobu mën nga koo woor waaye nag boo ko wooree fekk dëkk bi nga nekkoon gisuñ weer bi waaye am na yeneen dëkk yu ko gis ci biir réew ma nga nekk nga dégg ñu ne weer bi nag kat ndeke feeñoon na feeñul Dakar waaye feeñ na Kaolack ci misaal fekk yow wooroon nga bés boobu da ngay continuer woor ko waaye nag teewul bu weer wi bu Ramadan bi jeexee koor gi jeexee da ngay fay bés boobu ndax lan ba nga koy woor fasoo ko woon yéene mu bokk ci koor gi moo tax waaw da nga ko wooroon ngir naafila waaye wooroo ko ngir mu nekk farata niki noonu tam àtteeb ki nga xam ne dafa xëy lekkul naanul ndekkeegul te sopp nañ nag buñ séentoo weer wi ba ca ëllëg sa mu wóor la ne gisoo ko avant ngay tëdd nga xëy nga bañ a teel a ndekki ndax amaat na weer wi feeñ na waaye information bi moo egsiwul woon ci yow nga bañ a teel a ndekki sopp nañ ko boo demee ba mu naaj nag déggoo ci benn information boo soog a ndekki boo ko déggee tamit fekk yéene woo woon woor bés boobu dañ koy ñàkk lekk ñàkk naan ngir ormaaru weer wi waaye du tax mu bokk ci weer wi ndax da nga koy fay après ndax bala ngaa am yéene bu dëgër moom il faut nga yëg ne weer bi feeñ na kon boo xëyee lekkoo naanu nga dégg ñu ne weer wi feeñ na la des ci bés ba doo ko lekk doo ko naan waaye dafa nekk rek ngir respect bi nga jox weer wi waaye du tee bés boobu da nga ko fay ndax yéene woo ko woon moo tax kooku lu mat a bàyyi xel la ndax boroom xam-xam yi dañ ne séentu weer day dem ba fajar dangaa war a continuer di wut ay information ba baax fajar jot waaye waxuñ la nga séentu timis avant gee nga ne bu feeñutoon feeñatul bu fi feeñutoon du fi feeñaat dëgg la kay diggante boobu moom bu fi feeñuloon du fi feeñaat ndax guddi gu njëkk gi dana am 40 minutes ci asamaan si dafay am waaye nag yow mën nga koo bañ a gis dëkk ba nga nekk waaye information bi yéex a egsi ci yow mën ngaa xaar ba fajar muy soog a egsi ci yow wala guddi gi yëpp mën nga koo kon di xaar information di gëstu ba baa fajar ji jot loolu la charia wax waaye waxul séentu timis avant gee nga tëj sa commission daal di dem loolu kenn santaane wu ko moo tax dëkk yi nga xam ne yenn dëkku arab yi ñoom dañuy nekk ci wàllu séentu gi ak gëstu gi ba fajar ñu soog a lem seeni kayit waaw te commission yëpp noonu la waroon demee nag ndax loolu la charia jàngale kooku lu mat a bàyyi xel la kon loolu moo nekkoon ci yéene lu mat a bàyyi xel la kon nee na kon ñetteelu tomb bi mooy woor ci boppam dëgg-dëggi koor ak atteem ak ay chartam nee na koor ci boppam mooy lan buñ na woor mooy lan nee na lan mooy atteem daanaka waxoon nañ ko ci ginnaaw ak xale bi nga xam ne matagula woor lan la ci sharia sant ñi ay kilifaam ñan ñooy ñi nga xam ne mën nañoo woor ak lan mooy seen at wala ñi nga xam ne attanuñoo woor buñ ko waxee ci làkku arab baatu sawm mooy firi bàyyi dara maanaam bàyyi dara bàyyi wax kooku danañ ko firee sawm ci alquran inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya ca qissatu Maryam ba nga xamee ne yàlla may na ko doom mu xam ne nitam yi danañ ko tuumaal yàlla digal ko ne ko bul wax ak kenn na nga noppi bu ñu waxee rek nañ leen junj xale bi wax la ne dama nisara woor ñàkk a wax kon foofu li muy firi mooy bàyyi wax kon koor mooy bàyyi dara bu dee ci sharia nag
benn jaamu yàlla la boo xam ne mooy bàyyi lekk bàyyi naan li tàmbalee fajar bu jotee ba bàjjant bi di so ànd ak yéene boo xam ne moo ko jiitu woon kooku buñ ko waxee kon ci sharia mooy loolu boo bàyyi woon lekk bàyyi naan li commencé fajar ba jant bi so te amul benn yéene kooku xiif rek ngay am waaye amoo koor ndax lan yéene ba moo fa manqué kooku kon mooy koor ci sharia niki noonu tamit bàyyi lekk bàyyi naan ak mboolem yi nga xam ne day yàq koor mooy niki sëy ak sa soxna wala yay jiitu sëy wala loo xam ne mani yu mën na caa génne ak lépp loo xam ne dana jaar ci put dugg ci biir yooyu yëpp su boobaa da cay dugg da cay bokk moo xam ci bët la jaar wala ci bakkan wala yu mel noonu kooku kon mooy koor buñ ko waxee ci sharia hakaza kon kooku lu mat a bàyyi xel la xam àtte yi mat na bàyyi xel bu dee charte yi nag mooy day dugg ci àtte yi ba léegi charte yi nga xam ne mooy tax koor war la bu amul koor du la war mooy nekk ci lislaam ki nga xam ne dafa dëkk ak ay jullit mu gis ñuy woor mu war ànd ak ñoom kooku dana xiif dana mar waaye ci sharia lam def tuddul koor ndax lam du jullit koor gi waru ko niki noonu tamit am xel ki nga xam ne xel mi nekk fi dafa dof wala xale bi nga xam ne majeuragul maanaam ki nga xam ne xel mi nekk fi kooku woor waru ko ki nga xam ne tamit majeuragul koor waru ko kon ñett yooyu mooy charte yi nga xam ne mooy tax koor war dara ci boole jigéen gi nga xam ne seet na ci deretu règle ak deretu wasin charte bokk na charte yi nga xam ne moo koy waral waaye bokk na tamit charte yi nga xam ne moo koy wéral dafa boole ñaar yëpp moom bu fekkee seetul ci deretu règle ak deretu mbërëg kooku koor waru ko hakaza kon kooku lu mat a bàyyi xel la su boobaa nag am na ñoo xam ne yombal nañ leen mooy ñi nga xam ne àttanuñ ko wala ñi nga xam ne sharia am moo leen yombal ñu bañ a woor lu demee ni ki feebar ba àttanatu ko ki nga xam ne dafa nekk ci tukki boo xam ne dagar nañu wàññi ca julli niki noonu tamit ñooñu mën nañoo bañ a woor waaye dañuy fay bés yooyu hakaza kooku lu mat a bàyyi xel la kon daal koor a ngi noonu danañ ko eggale incha allah ci àtte yi waaye ñu gën a defaruwaat rek comme ni ñu ko waxee woon ci waxtaan bi passé ngir maanaam fas yéene ko def ngir jaamu yàlla gu sell gu ma sëkk ndax jaamu yàlla gu nekk sellal bu ci jógee rek su boobaa tuddatul jaamu yàlla te sellal buñ ko waxee mooy jaamu yàlla goo xam ne dana wéet ci ngistal dana wéet ci mboolem yi nga xam ne day dàqoog sellal maanaam keneen ku dul leneen lu dul yàlla waru caa dugg te koor nag moo tax xadiisul qudsi ba ne woon as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor man maa ko moom man yàlla waaye maa koy fayal sama bopp waaw ndax nit ki da ngay woor rek wala nga bañ a woor waaye bu yéene amee ñàkk lekk am ñàkk naan am kooku moom woor nga waaye ki làqatu du lekk kooku loolu su boobaa tuddatul koor niki noonu ci muamalaat yi niñ ko sartee ci jaamu yàlla yi ci muamalaat yépp su boobaa leneen lu dul yàlla waru caa dugg danañ ko gën a yaatal ci waxtaan bii di ñëw insha allah in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah